أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi dellu siwaat ak yéen ci seen jotaayu alquran ak koor gi tey jii mooy suñu ñaar fukkeel bi jotaay ak yéen ci waxtaanu suukar si koor gi ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala nangul ñu ko. mbokk yi fan yépp ñu ngi woon ci buntu boo xam ne alquran mu ngi ñuy ñaax ñi jikkoo jikko ju rafet mu ngi ñuy ñaax ñi jikkoo jikko ju rafet yal nañu yàlla wërsëgal ñu mën a sax ci jikko yi nga xam ne yàlla da ko sax ci soxla ci jaam bi te jikko yooyu nekk ci alquranul karim ndax jikko yooyu yëpp dafay dellu siwaat ci moom jaam bi. mbokk yi jullit bi dafa war a nekk koo xam ne day bari kersa ci digganteem ak boroomam bari kersa ci digganteem ak mbindeefu yàlla yi loolu jullit bi da ko war a jikkowoo. jullit daa war a nekk ku bari kersa néewal ay waxi caaxaan waaye jullit bi dafa war a nekk dafa war a jikkowoo ku bari lu muy liggéey dafa war a jikkowoo nekk boroom ak mbaax nekk koo xam ne boroom ak mbaax la jullit bi dafa war a nekk ku baax jullit bi dafa war a nekk kuy jokk ak mbokkam ndax jokk mbokk dégg ngeen li ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ku jokk mbokk rek yàlla jokk la. jullit bi dafa war a jikkoo muñkat jullit bi dafa war a jikkoo muñkat dafa war a nekk muñkat ndax Yonent bi borom bi nee na li muy fay muñkat yi soo léegee mooy mu ñàkk leen xisaab. borom bi ne innama yuwaffa sabiruuna ajruhum bi xayri xisaab. jullit bi dafa war a nekk shakuur koo xam ne day sant yàlla jullit bi dafa war a nekk kuy gërëm yàlla daa war a jikkoo ba tey ku lewet dafa war a jikkoo neex a àndal dafa war a jikkoo balekat dafa war a jikkoo bëggeekat dafa war a jikkoo bañ a nekk kuy rëbbe maanaam jullit bi bu mu jikkoo nekk rëbbekat wala xastekat wala rambaajekat wala jewkat wala yàqkatu diggante wala soxor wala añaan wala mbañeel waaye jullit bi yooyu yëpp daf ko war a moytandi ko ma ne dafa war a nekk koo xam ne day bëgg te yàlla tax day yaatu te yàlla tax day gërëm loo te yàlla tax waaye même bu demoon bay mer dafay mer sax te yàlla tax. mbokk yi xam ngeen yooyu ay jikko la yoo xam ne suñu borom bi mu ngi ñu koy jàngal ci alquranul karim borom bi képp ku jikko jullit yi nga xam ne alquran moom la santaane ma ngi lay dig aljana. borom bi moo tax mu ne gaaw leen ngeen jéggulu seen borom gaaw leen ngeen dem ci sàkku njéggal ci seen borom ndax lan aljana ji nga xam ne daf koo yaatal nga xam ne moo gën a yaatu asamaan ak suuf boole woon wa saari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ardu uiddat lil muttaqin. ndax xam ngeen jikko bu rafet dëgg nag mooy ragal yàlla boo ko xasee def lépp luy xeetu jikko ju rafet day meññi ndax su boobaa ak garab lay doon ci xol bi waaye dafay sar nag ci cër yi ba nga xam ne koy jëflanteel te yàlla tax rek dafay rafet koy waxlante te yàlla tax dafay rafet koy demlante te yàlla tax dafay rafet. loolu moo tax ñu war di ñaan ragal yàlla yal nañu yàlla wërsëgal ragal yàlla ndax boo ragalee yàlla day tax sa jikko di rafet sa jëflante ak nit ñi di rafet. suñu borom bi tabaraka wa taala mu ngi ñuy ñaax ci ñuy jikkoo jikko yi ndax ñi koy jikkoo dana leen wërsëgalee aljanna yal nañu yàlla wërsëgal aljanna. yàlla nee na bokk na ci jikko jullit yi ñi nga xam ne dañuy yëkkati seen alal di ko joxe ci contentement
maanaam di joxe ngir yàlla te mama bi nga koy joxe mu mel ni dangay bég ci joxe gi ngay joxe ndax joxe yombut am na ñoo xam ne bu ñuy joxe daa mel ni seen xol day métti daa mel ni sawaruñ ci li ñuy def waaye joxe kat dëgg nag sooy joxe day kontaan ki nga xam ne day joxeel yàlla ki nga xam ne dafay joxe ngir bëgg tiyaabo kooku buy joxe wallahi day feeñ ci waxam day feeñ ci melokaan day feeñ ci jëf jullit buy joxe dafay kontaan dafa war a yëg mbégte waaye jullit fa muy joxe mu am sens dëgg nag mooy ci waxtu moom ko mënee dëgg nag bul dem ba ñàkk pexe door a joxe waaye fi nga amee alal ji wala nga am sa kàttan li wala nga am xam-xam bi moment boobu yëpp da nga ko war a joxe ndax boo demee ba jamono jooja daldi weesu soo koy def duñ wax ne lii de ñàkk pexe la waaye jullit bi moment boobu bu ci tolloo dafa war a joxe te jëmmi yàlla tax bu la yàlla joxe alal del joxe te jëmmam tax bu la yàlla joxe xam-xam it noonu la bu la joxe xikma sax de ko joxe ngir noonu ak lum la mën a jox moo xam doole la wala loo xam ne da nga koy digle nit ñi mën caa jariñu su boobaa da ko joxe ci moment bi nga xamee ne ci nga ko mëne mbokk yi jullit dafay joxe ci jamonoy mbégte ak ci jamonoy loro jamono bi nga amee kàttan ak yooyu bu jeexee jamono loru ñëw ñàkk ñëw su boobaa la tolloog ñàkk ga na nga koy joxe te yàlla tax wala feebar ñëw su boobaa bu mu la teree joxe gannaaw am nga loo joxe lu mën a xew rek na ngay joxe te jëmmam ji tax borom bi dig na aljana ñooñu waaye dig na aljana it wal kaasimin al xaysa jullit bi nga xam ne dafa jikkoo góox meram wan na am meram waaw góox am mer jullit bi daf ko war a jikkoo yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne képp koo xam ne nëbbu nga sa mer te mama bi nga koy nëbbu mën ngaa fayu lañ la defal lañ la def wala lañ la wax mama boobu mën nga ko waaye nga nëbbu mer ma te jëmmi yàlla rekk tax na nga yëg ne bu ëllëgee yawmal xiyaam jëf jooju nga def suñ borom ma ngi lay woo ca bopp mbindeef yi yawmal xiyaam nga xam ne ca ña féetee kaw yow ci ngay bokk waaye du yem foofu de ba sa yonent bi nee na xatta yuqayyiruhu min ayil xoori shaa min ayil xoori shaa waaw yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam dañ koy tànnaloo ci xóorul ay ni ju ko ca soob rek moom lay jël ndax la nëbbu gu moom nëbboon meram te mënoon a fayu su fekkee luñ ko defoon la wala mu mënoon a dellool liñ ko waxaloon su fekkee luñ ko waxaloon la kon bokk na ci jikko rafet jikko dëgg nag nëbbu sa mer ci la bokk mama bi nga xamee ne mer mi ñëw na mi ngi noonu bokk na ci rafet jikko yi nga xam ne alquran mu ngi ñu koy ñaaxee wala envina anin naas ña nga xam ne dañoo mën a fayu ba noppi di bale nit ki buñ la tooñee nga mën a fayu ngóor a dëgg nag mu ngi ci mën a fayu ba noppi daldi bale kooku mooy jàmbaar kooku mooy ki mën a muñ kooku mooy ki jikkoo jikko bi lislaam soxla moo tax borom bi ne yii yëpp de ay jikko yu rafet la waaye moom yàlla ku bëgg ñuy rafetal la moo tax mu ne wallahu yuhibbul muhsinin yàlla ku bëgg la ñi nga xam ne dañuy jëf-jëf ju rafet mbokk fu la waay man di yóbbu ci jëf ju ñaaw fayee ko jëf ju rafet lu la waay man di defal ci jëf ju ñaaw rek delloo ko jëf ju rafet ndax alquran loolu la sant alquran loolu la bëgg si yow alquran loolu la bëgg nga mel ko mbokk yi maa ngi ñëw nag résumé tënk li nga xam ne moom lañ doon waxtaane yépp mbokk yi jikko ju rafet dafa xam ay ngóobeef yooyu nag nga xam ne moom lañ doon waxtaanee fan yépp alxuraan dañu ko jàngal muy jikko ju rafet ca la ñuy ñëw nii bu jëkk bi rafet jikko dina jegel jaam bi boroomam képp ku rafetal sa jikko rek ci wax ak ci jëf ak ci melokaan ak ci nekkin loolu day tax nga jege sa borom dara gënul neex nag jege borom bi tabaaraka wa taala ñaareel bi jaam bi ci rafet jikkoom
bu rafetalee digganteem ak nit ñi rafetal diggante ak boroomam day tax mu am ngërëmal boroomam waaw rafetal gi ngay rafetal sa diggante ak sa boroom sa diggante ak doomu aadama yi day tax nga am sa ngërmandel boroom mbokk yi ku rafetal jikko dana tax nit ñi miin ko moom it mu miin nit ñi kon loolu benn meññeenteef la boo xam ne dafa am solo boo rafetalee jikko rek da nga miin nit ñi itam dañ le miin mbokk yi nit mënul am tiraanga bu muy defal boppam lu gën rafet jikko waaye nit mënta xañ teraanga bi gën a rëy boppam lu gën a ñaaw jikko kon yal nañu yàlla wërsëgal jikko bu rafet teraanga bi nit mën a defal boppam mooy rafet jikko mbokk yi ci rafet jikko ba tey yàlla da ci yëkkati daraja nit ki daf koy yëkkatil darajaam yëkkatil ko lépp lu koy tiitloo mbokk yi boo rafetee jikko sabab la ci nga am mbëggeelug yàlla ak mbëggeelug yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam sabab la buy tax nga am mbëggeelu yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak jege ko yowmal qiyaam mbokk yi boo rafetee jikko ba tey loolu dafay tegtale ne ku tedd bakkan nga ku tedd ak natiir nga ku neex a àndal nga mbokk yi boo rafetee jikko ba tey rafet jikko day wëlbati ak noono indi ak xaritoo waaw rafet jikko bokk na ci meññente fi day wëlbati ak noono daal di indi ak xaritoo mbokk yi rafet jikko ba tey sabab la buy tax nga xam njéggalul borom bi day tax nga xam njéggalul borom bi mbokk yi rafet jikko ba tey yàlla da ci effacer say ñaawteef bokk na ci meññeenteef yi nga xam ne rafet jikko da koy def ci doomu aadama yàlla daf ci effacer say ñaawteef bindal la ay tiyaabu mbokk yi ci rafet jikko jullit bi dana ci jotee daraja boo xam ne daraja aji woor ji la ba noppi daal di taxaw guddi ya te xam ngeen ki woor ba noppi daal di taxaw guddi ya la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax la muy am ci tiyaabu yonent bi ne xufira lahu ma taqaddama min zanbi kon ki rafet jikko kooku dina am daraja aji woor ji ak aji taxaw ji ca guddi ya mbokk yi amul dara lu ëpp lu gën a bari ci liy dugal nit ki aljana rafet jikko kon meññeef bi gën a neex bokk na ca rafet jikko day tax a dugg aljana yal nañu ko yàlla defal mbokk yi rafet jikko bokk na ci li muy def nit ki mooy day tax bu ëllëgee bu ñuy peese jëfi jaam yi balance am dafay gaaw a daanu parce que dafay diis ndax lan dafa rafetoon jikko moom waa ji mbokk yi rafet jikko ba tey day tax ñi xañ sa yaram bi safara maanaam safara du lakk sa yaram yal nañu yàlla wërsëgal rafet jikko mbokk yi rafet jikko ba tey day defar diggante nit ki ak nit ñi day defar diggante nit ki ak nit ñi mbokk yi rafet jikko ba tey day tax nga mën a saafuwante ak nit ñi day dàq ak noonoo mbokk yi suñu borom bi tabaaraka wa taala loolu la ñu jàngal ci laaya ju gàtt borom bi nee na idfa' billati hiya ahsanu fa idha allati baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim borom bi nee na del jeñee la nga xam ne lu ñaaw la nga de ko jeñee lu rafet waxtu woo xamee ne noonoo dafa dox sa diggante ak doomu aadama borom bi nee na noonoo googu la koy puus mu andu jëlal lu rafet nga de ko ci def ba noppi fam ne woon nag ka annahu waliyyun hamim nga mujj ko jàppee xarit boo xam ne nii comme doomu ndey la kon mbokk yi alquran bu ñu ko toppee incha allahu dina raxas suñu jikko yu ñaaw yi yëpp raxas suñu xol yi nga xam ne
ay ñagg-ñagg da cee am ay mbañal da cee am ay coxor da cee am loolu alquran daf koy dind borom bi yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ñu ne amu ne alquran ku ñu ne amu ne xolu doomu aadama dafay xoomaag nit weñ de xoomaagee waaye biñ ko laaje lan moo koy dindi mu ne jàng alquran ak fàttaliku dee kon nag yow mbokk jullit del jàng alquran jikko woowal jàng alquran ndax mu mën a raxas bépp ñagg-ñagg ak ñagas-ñagas bu nekkoon ci biir xol yal nañu yàlla defal dégg ak topp alquran ak bëgg alquran ak sax ci alquran yal na yàlla saxal ci jikko yi nga xam ne alquran mu ngi ñu koy jàngal seen mbokk Mouhamed Moustapha Wilane fii si Ndakaaru Liberté 6 moo leen ko doon defal lépp lu si jub si baaxu yàlla lu si dëng ci man mi la maa ngi jégglu sama borom di leen jégglu di wax rabbana la tuaxisna in nasina aw axtana allahuma salli wa sallim an nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima Put it